waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar numéro 147 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala qissa bu bees boo xam ne kii bëgg a am ak xaritoog borom tabaraka wa taala mën na cee amat ay jàngat xam ci fu muy teg tànkam ba am li mu bëgg qissa bi mi ngi ci sahih Bukhari ak sahih Muslim maanaam ci xadis yi gën a wér ci xadis yi la bokk Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko solo mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal lam yakdib Ibrahim annabiyu alayhi salaam qattu illa thalatha kadabat sintayni fi dhatillah ba xadis bi jeex dafa wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent yàlla Ibrahim day musta wax lu amul lu dul ñetti yoon kese ñaar yi ngir yàlla taxoon mu def ko maanaam ngir mbir moo xam ne ci yàlla la aju parce que défendre tawhid moo ko yóbbe woon maanaam wéetal yàlla gum bëgg a défendre ak bëgg a jële ak bokkaale mu nar a def ay pexe yooya moo taxoon ba mu wax mbir moo xam ne lam ca jublu ak ñoom lañ cay déggee amul bokkul beneen bi ñetteel bi mooy ci soxnaam daa am histoire bu xewoon ci soxnaam histoire boobu nag moo ñu tax a jóg kon ñaari njëkk yi mooy mu ne bi ci njëkk mooy lim waxoon ne inni saqim suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam bi mu gisee mbokkam yi di jaamu ay xërëm mu bëgg le fexeel xërëm yi ñu woo ko pour mu ànd ak ñoom dem fenn mu ni leen man dama feebar te fekk booba feebarul waaye daa bëgg te dem bëgg buñ ko fi bàyyee mu tocce xërëm yépp màbb ko
kon looloy bu njëkk bi. beneen bi mu ne wax ji mu waxoon ne bal fa'alahu kabiruhum hada bañ demee bàyyi ko fa mu daal di fabu semiñam daal di moñe xiram yépp ba mu des wenn mu mag wa mu daal koy wékkal semiñ ba ba ñëwee ne ko toj suñ xiram yi mu ne leen bal fa'alahu kabiruhum hada bu mag bi moo ko def te bu mag bi defu ko. kon ñaar yooyu yëpp mel na ne maanaam lam wax bokkut ak li am. ñetteel bi nag mu ne ci mbirum soxnaam si tudd Saara moomu yaay Saara moom dafa doonoon soxna su am taar lool ba jéggi dayo yonent bi ne suñ maam Ibrahim dafa dem ci suuf soo xam ne kuy réyréylu ak di tooñ jabbaar moo fa nekk ànd ak Saara moomu loolu mooy ci Égypte nee na Saara moomu dafa nekkoon bokk ci jigéen ñi gën a rafet kon ku amoon taar la lool suñ maam Ibrahim daal ne ko tooñkat bii de te boobu mooy buuru Égypte ba bu xamee ne yow sama soxna nga daf koy nang daf lay nangu kon daf may not jël ma ci yow parce que buur yooyu dañ daan tooñ ba léegi sax mooy li am rek ba tey bari na ay buur yu bari yoo xam ne yooyu dañ koy faral di def ba tey maanaam jigéen gu rafet moom jàpp nañ ñoom rek a ci ay buñ gisee nit am soxna soo xam ne soxna su rafet la buñ ragalul yàlla moom bu leen neexee ñu jaay la doole jël ko ci yow par force xam nga nekk mënoo xeex ab buur wala dara affaire nguur yooyu léeg-léeg bu fekkee ne ki nga xam ne mooy buur bi daa ragalul yàlla moom bu ko neexee yooyu mën na koy def waaye nag bu ragalee yàlla loolu du ko def mu ne ko kon buur bi bu fekkee ne xam na ne yow sama soxna nga daf may not nangu la kon bu la laajee ne ko yow sama mbokk nga fa innaki ukhti fil islam yow kay sama mbokk nga ci l'islam ndax kat yonent bi continuer nettali li maam Ibrahim doon wax su njaay Saara ne ko ndax kat xamuma ci kaw suuf tey ab jullit budul man ak yow ñun ñaar dong ñoo fi jullit tey nee na ba mu demee ba dugg ca suuf soosee muy Égypte ñenn ci ñi nga xam ne ñooñi buur boobu daat koy gis ñi koy liggéeyal wala militaire am yi wala dara nee na ñu dem ca buur ba ne ko yow de am na ku ñëw fii ko xam ne jaaduwul kenn di ko yor ku dul yow maanaam am na fi seen soxna suñ fi gis daal soo xam ne nam rafete moom yow dong yaa ko war a yor nee na mu daat cay yable ñu andi ko nee na suñ maam Ibrahim daal di jóg moom tàmbali di julli ndaka ñu ñëw jël ci soxna si rek moom mu daal di jóg di julli ñoo militaires yi daal di jël soxna si daal di yóbbu nee na balaa bam demee ba ñu dugal ko fa buur ba nekk buur bi tàllal loxoom bëgg koo laal bëgg laal soxna si loxo bi daal di banku gu méttee métti loxo buur bi foofu nag yàlla moo tàmbalee feeñal ay kiimtaanam nee na buur bi daal di wax soxna si ne ko ñaanal ma yàlla bàyyi sama loxo bii
bu ko defee lool bu amee duma la lor soxna si daal di ñaan loxo bi daal di dañ buur bi delluwaat tàllalati loxom bëgg koo laalaat loxo bi bankooti banku bu gën a tar sax bu njëkk ba mu waxaat ko ne ko ñaanal ma yàlla mu bàyyi sama loxo bii mu tàlliku duutuma la loraat soxna si defaat buur bi tàllalaat loxom bëgg koo laalaat loxo bi bankuwaat banku bu gën a tar sax ñaari yoon yu njëkk ya mu waxati ko ne ko ñaanal ma yàlla mu bàyyi sama loxo bii moom duutuma la lor soxna si daal di defaat loxo bi dañaat buur bi daal di woo ki nga xam ne moo indi soxna si ne ko yow ab seytaane nga ma indil maanaam kii nga ma indil moom du nit kii seytaane la waaye indiloo ma nit daan ne ko génnee ko fii yëpp te nga jox ko Hajar ab jibiir la woon maanaam ab jaamam bu jigéen la woon nee na mu ne ko nga jox ko mu doon addiyaam soxna si Saara daal di génn di dox jëm ci suñu maam Ibrahim yonent bi ne ba ko suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam gisee daal di wëlbatiku daal ne ko lu xew mu ne ko jàmm rek yiwu bari yàlla fegal na ma loxob kàccoor ba maanaam ba nga xam ne kàccoor bi mënu maa laal fenn te it jox na ma sax am mbindaan mooy ab jaam boo xam ne pour mu di ma liggéeyal mooy Hajar moom jaamam boobu mu ko jox jibéer lañ wax ndax bu dee jigéen jibéer la bu dee góor moom lañ naan jaam mooy Hajar moom moo jur suñ maam Ismaïl ci moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soqi ko moo tax Abu Hurayra mi riwaaya xadis bi mu ne fa tilka ummukum ya bani maa is sama mooy yéen arab yi kooku mooy seen yaay mooy Hajar moomu noonu nga xam ne moom la boor bi joxoon suñu yaay Saara ngir neexale ko histoire bi dañ ci mën a jànge ay mbir yu bari ba ci njëkk moo di ne nag ki bëgg xaritoog borom tabaraka wa taala fu mu jaar jël kon jikko bii nga xam ne suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam daf ko meloo woon muy jikko dëggu di ko noonu bépp yonent di ko noonu ñu baax ñëpp dëggu moom day doon ci jikko yi nga xam ne yi gën a fonk lay doon kon nit ki fu mu jaar di ci yar boppam di dëggu lu nit ki gën a dëggu rek yàlla gën ko bëgg waaye lu mu gën a manqué ak dëggu rek borom bi di ko gën a bañ jikko la boo xam ne nag nit ki da ci yar boppam boo yëgee ne da nga cee feebal da nga ci yar sa bopp ndànk ba àgg ci njobaxtan maanaam doy na rek nit ki xam feebaram maanaam boo xasee xam ne yow lii sa feebar la léegi nag boobaa la ci des mooy nga tàmbale nag di ko réparer ndànk ba keroog nga ciy tane feebaru jikko yi yëpp mook feebaru yaram yee yem boo ci xas yëg rek tàmbale di ko faj bu yàggee day faju ba jeex tàkk nit ki bu fekkee ne xam na ne moom ak dëggoom des na boobaa day tàmbali di bàyyi xel bu baax ay waxam di ko réparer ndànk di ko réparer ba keroog lépp di mat ba nga xam ne day dëggu 100%. ñaareel ba moo di lii xew ci soxnaam si bokk na ci ñaan yi nga xam ne soxna si ñaan na ko fii parce que hadis bi dama indi nii riwaayatu bi nga xam ne moo ñëw ci Sahih Muslim mais yeneen riwaayaat yu bari am na ci bokk na ci ñaan yam ñaanoon mooy yàlla boo xamee ne day man sama pëy dama ko sàmm lu dul ci sama borom kër kon nag fegal ma kii loolu mooy kon ak fegu téye sa bopp
ndeke day tax yàlla sàmm nit ki ba kenn du ko mënal dara nag ci ku bëgg a xotti suturaam. nit ki fegu bu dee jigéena du dem ci geneen góor gudul borom këram bu dee góor yi noonu du dem ci ku dul soxnaam. kooku daa bokk ci jikko yi yàlla gën a bëgg ci nit ki. moo tax ba muy tagg su njaay Mariama loolu bokk na ca lam ko tagg wallati ahsanat farjaha mooy ñoŋal ak payam mooy dafa fegu woon. ndiki noonu bi muy tagg ñu baax ñi dana leen walladina hum li furujihim xaafizun ñi nga xam ne dañuy sàmm seen pay yi mooy duñu njaaloo. kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala foo jaar da nga doon nag ku fegu fexe ba lépp loo xam ne lu xeetoog ay njaaloog yu mel noonu da nga koy sori lool sax. ba tey bokk na ci li ñuy jàngi lii moo di ne heure bu jafe-jafe amee am nattu dal gaawal daw jëm ci julli. fii ci riwaay bi ñu tudd léegi gis nga suñu maam Ibrahim moom ndaka ñi ñëw jël si yaay Saara rek moom daa tàmbali di julli moom ba kee di ñëwaat. ndiki noonu root na yi ne yaay Saara jàpp na julli ñaar rakka ñaan borom bi tabaraka wa taala. kon noonu la yow mi bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala bépp jafe-jafe boo am jërul di jaaxle jàq fii yuuxu fii def nii génn fii gaaw a jëm ci julli. lépp lu la jaaxal rek bul ko fajel lenn lu dul dem jàpp ba sell julli jàkkaarloog sa borom tabaraka wa taala diis ko say soxla ba pare jug dem sa yoon. loolu moo gën a gaaw ci faj ay jafe-jafe. kon lépp lu la jaaxal bul daw rek di dem ci mbindeef yi rek di leen wax sa soxla jàpp na ñoom ñooy faje. loolu day tax sa wakkiirlu ci yàlla day néew doole. waaye del daw jëm ci borom bi tabaraka wa taala di ko diis sa soxla. xam ngeen ne suñu maam Ibrahim lii ko dal fii lu metti la. sa soxna ab buur ñëw jël si ko te sa soxna bokk ci soxna moo fi gën a rafet fii te ànd ak loolu kii ko jël si lu maanaam lu ñaaw la ci nar looloo tax mu nangu ko maanaam naru ci jàmm. loolu lu metti la wax dëgg yàlla lii ci nattu yi gën a metti la. yàlla nag mooy nattoo ko soob lu ko soob. ndax booba bëgg naa yëkkati suñu maam Ibrahim ay garaat niki noonu bëgg a yëkkati yaay Saara waaye moom borom tabaraka wa taala ñoom biñ ko diisaate seen soxla daal di ñaan mu fekk leen aar leen yàlla daal leen wuyu daal leen aar ci kàccoor boobee noonee. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس